الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم وليهب بالمصطفى خير الشيم mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew ak mboolem jàngalekatu alquran na ci àddina bi rek ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi nga xam ne ñi ngi ko amal jëmale ko ci boole alquranul karim ànd ceeg borom xam-xam muy Serigne Makhtar Kébé moom Cheikh Salif Mbacké di gërëm émission bu am solo bi muy def ci yaru ak yare ànd ceeg Serigne Mbacké Sourang Serigne Daara. di sant itam borom kër gi nga xam ne moo jàppandal liggéey bi ba mu yomb muy alaaji Sëriñ Seck yàlla yàlla guddal fanam te eggali ay mabitam ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la toftal ci liggéey bi ku mel ne alaaji Fallou Seck ak Sëriñ Dame Touré ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant mboolem ñiy topp chaîne bi di leen ñaan ngeen gën a abonné ngir waxtaan bépp waxtaan bu ñu def tam jëm ci alxuraanul karim rek mën a agsi ci yéen di gërëm suñu technicien muy suñu caméraman mu baax mi di Sëriñ Moustapha Sarr di ko ñaanal ci montage yu rafet yi di nuyu sëñ Makhtar di la nuyu tey ci émission bi nga xam ne moom lañu amal ay bés bu nekk ci alxamis bu jëkk ci weer wi di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Omar Sylla maa ngi lay delloom nuyoo tàmbalee nuyoo bi ci bokki jullit yëpp bokki taalibe yëpp fu ñu mën a nekk rawatina nag tàmbalee ko ci xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha ak njabootu Serigne Touba gépp waaye di nuyu waa kër gii nga xam ne ñooy waa C3S ka ca booba di alaaji Sëriñ Seck sëñ Fallou Seck ak sëñ Dame Touré personnel bi ci góor ak jigéen ñëpp ñi ci biir ndakaaru ak ñi ci bitti ndakaaru ñëpp ñu ngi leen di nuyoo sama mbokkum daara mi ma noppi léegi muy Sëriñ Mbacké Sourang ci émission boole bu am soxla émission yaru ak yare bu am solo bi nga xam ne moom moo koy jiite waxtu wu nekk di nuyu suñ technicien bu baax bi muy Sëriñ Moustapha Sarr di la siyaare nag di siyaare bokk yi ñuy dégg ñëpp rawatina nag waa daara ndax ñu ngi ci ëttub daara te daara seenub jataay daana neex ñenn ñi dañuy fiit ñenn ña ñenn ñi di tariloo ñenn ña ñenn ña it di corriger ñenn ña loolu moo doon ëttub daara kon mooy suñu jataay bii tey jërëjëf Serigne Makhtar ñi ngi ci boole yi ba tey nag ñu war a dugg ci saar woo xam ne amoon na la sax luñ ci xaw a cof muy baqara di saar woo xam ne saar wu am histoire la saar wu bari ay njëriñ la waaye saar wu bari ay xew-xew la boo ñu doon dikkal ci histoire saar bi historiquement ana lan nga ñuy wax ci minute yu néew. tudde nañ ko baqara ci mag ña tudde nañ ko laawaan ci turi baqara la ni nga xamee ne njoogu ci turi maidati la baqara di 285 aaya ci ñi taxawul ci alif laam miim ji nekk 286 aaya ci ñi dij laaya ci alif laam miim boo ko doon wax ci wolof mooy ñaari téeméeri laaya ak juróom-ñett fukk ak juróom la wala ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn kon moo gën a gudd atwal suwaril quraanil karim moo ci gën a gudd ci saar yëpp bu ko defee Zahrawaani des na ko wax ndax dañuy leeral bàmmeel dañoo wax ne moom sax ci li mujj a wàcc njëlbeen gi ci la bokk donte mooy matlax bi ndax li mu nekk matlax bi mooy zalikal kitaabu ji nga xam ne moom la tàmbalee ab téere lañ bëgg a wax kon tàmbalee ci ab téere mooy tartib bi nga xam ne moom la xel di nangu diggante alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan ab tubaab jébbalu na ci bu bari xam-xam daf ne kuy bëgg a bindub téere ne amul sikk doo nit waaw kuy bëgg a bindub téere ne amul sikk nee na doo nit boo demee ci abaqira mooy ñi nga xam ne ay jinne lañ ci xam-xam sax suñu bindub téere ñemewuñ ne garanti na ndax buñ ko bindee ñoom seen bopp dana am lu ñu yokk am lu ñu wàññi ñeneen ñañ koy jox dañ leen amal lu ñu yokk am lu ñu wàññi yàggoog jamono bu dikkee dana mujj ka bindoon téere ba dana am lu mu yokk am lu mu wàññi kii nag bindagul daal ne amul sikk daal ne ashhadu an laa ilaha illa lii du waxi nit kon bokk na ci laaray baam jooju rôle bu rëy la joué ndax abaqira nag buñ ko al abqari dañoo wax daan waadil abqar benn xur la woon boo xam ne jinne dañ fa daan dëkk
ñu ne nag abqari yi mooy koo xam ne allamahul jann wala allamahul jinn jinn yi ca abqar ñoo ko jàngal moo tax ñu abaqira foofu la jóge ci mustalax mustaq lugawi baqara di indi ay événement yu bari dangaa wax dañuy tënk so baatu baqara boobu mu ubbi koo rek xam nga mi ngi tàmbalee ci yuminuuna bil ghaybi muy ñenn ñooy bi maa unsila ilayka wa maa unsila lépp dañ koy gëm wa bil aaxirati hum yuuqinuun dañ koy gëm ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun mu jeex walladiina kafaru ñeneen la muy deuxième kuréel bi ñoom ñooy yéefar yi nga xam ne dañoo set wecc ak kéefar amul njariñ ci ñu xupp leen mbaa ñu ñàkk leen a xupp ba seeni mbir jeexee fañ mujj ñëpp xam nañ ko muy mbugal mu metti ñetteelu kuréel ba mooy naafiq yi nga xam ne ñoom dañoo boole weex ak ñuul dañu mel ne ay naat buñ weexee mos nañ tuuti ci lislaam buñ ñuulee kukk mos nañ tuuti ci kéefar ñooñu lañ wax ne ñoom yawmal xiyaam ñoo fay yàgg mu'minoona yi buñ dikkee dañuy wax lu gàtt dem seen yoon yusabbitu llaahu llaziina aamanu bil qawli saabit jàngoon ko ñi nga xam ne yéefar yi buñ dikkee ñoom itam waxoon nañ leen seeni mbir moom seen wa ma'waahum jahannamu mu leer munaafiqoona yi nag ñaari rax yooyu ñu rax moo tax ñoom ñoo yàgg ci bis penc ba bala ñoo xàmmee li ciy weex ne diine la ciy ñuul kéefar la ñoom seen jotaay day yàgg moo tax alxuraan niroo leen masaluhum kamathali si taxar naaran jooju moo waxoon ñoom daal seen mbir lu lënt la ndax dañuy dégg jàmm ne gayrum ci olof mooy continuer rek di noos suñ déggee leneen dar seen i nopp ak a tiit kon mooy wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum kon ñooñu mooy laa ilaha haula wala ilaha haula mu dabdabina bayna dalik ja ca kanam moom ñoom seen i mbir lay leeral boo demaatee ci biir aaya bi nga gisaat baawda yéefar yi dañ na wax naan yàlla daal dëgg nag alxuraan Muhammad ji daal moom munta jox exemple ci gëléem mbaa mu ci ñay mbaa gaynde du naan baawda simple yoo ndekete yoo te suñu borom asru diqa la doon jëkkante xam na ne danañ dem ba bu adduna lu ci gën a tuuti moo gën a efficace lu ci gën a rëy rajo ba muy door nii la toll woon ñeenti ponk la ko daan jàpp nga dem léegi ab lampe da daan rëy leneen da daan rëy léegi nag lépp ngi nii maa ngeekub télé maa ngeekub rajo maa ngeekub téléphone maa ngeek ab lampe loolu yéen ñëpp ñu mooñ ko fii borom xam-xam yi sax te lii bi muy door génn lu rëy la woon nga xam ne ko daan teg sab lex fees dell léegi ñu koy tuutal di ko tuutal ba nga xam ne mën nga koo ngëpp borom xam-xam yi nee nañ danañ dem ba ca kanam ñu def mbooleem luy téléphone muy jaaro ab jaaro dana mas a dem ba nekk ab jaaro nga xam ne li nga soxla lépp ci jaaro bi lay nekk yu sew yooyu nag la yàlla ne leen yéen lu rëy luy door a génn lu ne ci lu rëy lay jógee waaye nag su demee ba am efficacité nag ci lu tuut lay mujjee moo tax inna allaha la yastahyi yàlla amul kersa an yadriba mathalan ma ba'udatan simple yoo mi ngeen di xeeb bu ëllëgee si biir àdduna lu ci am njariñ te seer day jóge ci rëy jëm ci tuuti muy rajo ba muy télé ba muy leneen ak leneen lu moo noonu lay mel ba ci ngànnaay yi tey asliha yooyu ñu samp diggante Union soviétique ak Amérique nga xam ne ñun dana saññaaral ne longóoral fi mu nekk nii amatul efficacité parce que yeneen yi ñu yor moo ko gën a compliqué maanaam moo ko gën a baax te yooyu ay yu ndaw a ndaw la dem nañ sax ba ne yooyu sax même pas bu ñu ko tuuri woon itam liñ ko doon séentu am na léegi al asliha al mudadda am na ay armes entre missiles yoo xam ne anti missiles yoo xam ne mën na koo éliminer te bañ ko fiy def dañoo defe ne looloo doon adduna kon toujours dañoo jóge ci lu rëy jëm ci lu ndaw yàlla ne may itam kon damay jóge ci lu rëy moom mi diggaleem jëm ci lu ndaw an yadrib mathalan ma ba'udatan famaa fawqahaa min ad-diqqa famaa fawqahaa maanaam min al-kibar man na maa andi lu tuuti lu gën a tuuti yoo ci tuutuwaay aha kay am na soo jëlee microscope fekk ndox mu taa nga def ko nii nundal yooyu xayawaan yi ci nekk ñoo gën a tuuti yoo parce que yooyu mën nga koo tàpp mën nga koo jàpp te yooyu mënoo koo def gis ci lu dul al alatul mukabbira muy microscope mu nga gis ko muy wëllax ndi ko doon ay jaan ak yépp kon loolu moo gën a ndaw yoo fa maa foo xaxaa nag mooy gëléem ak ñay léegi nag walillahi al mathalul a'la toujours yi bu ñu ci duggee dana xaw a jël tuuti temps parce que tafsir dafa xaw a jafe li ci yow moo ne ci gëléem ci ban fànn li ñuy lekkee fi muy reese fi ñuy sëyee loolu rek lañ soxla ci gëléem loolu moom lañ soxla ci yow kon yàlla nee na leen kon bu tuuti bii mooy bu mag boobu yi ngeen di naw kon famaa fawqahaa fo noonu nga koy déggee waaw kay am na am minqaa am na mi mas fa muy macc
am na porox bulon am na biir am na udwu tanasuli yi maanaam cër bu muy sëyee kon léegi nag yéen lu ngeen di laaj ci lu ndaw li ginnaaw lu ndaw li masalan bu ma laaj téléphone bu mag bi ginnaaw li ci téléphone bu ndaw bi mi ngi ci bu mag bi. jërëjëf Serigne ok ñu daal yaakaar naa buñ ne nee taxaw ci histoire saar bi danañ ci jël temps waaye saar wu neex la saar wu bëri ay njàngat la. en tant que sëñ Omar. Baqara. xam naa dana gudd. sootul Baqara. bàyyi bu baax. bu fi bàyyi alal la. yàlla nar ko wattul. nu mu ko wattulee. alxuraan daf ne. wa kaana abuhuma saalihan bàyyi baaxuk bàyyi day aar alali ndono ca sóoratu Kahf bi ñaan ko njenge góor gi dafay faatu am benn barmoolu wala sëllu nag daa góor gu mën a jaamu yàlla la daal dina sama sëll wii de maa ngi koy bàyyee yàlla moo ma koy sàmmal su ma dee itam sama doom ji moo koy doon daal di yebal sëll ba mu dem wacc ko mu dem sëll bi nag forox daa forox forox mooy fanaay fanaay mooy loo xam ne ku ko jub day daw wala mu daan la di ko def ñu naan sëll bi ba yàgg muy aw nagu ndaw jóge ci sëll mooy liiru nag ba yàgg mu mujj di tëng bi góor gi faatoo ne dénk naa ko yàlla xale bi màgg yaayam ne ko sa baay amoon na fi aw nag woo xam ne neew na dénk na ko yàlla demal wari ko nag wi ko mas a jege ku dul xale boobu daf laa daan baa mu dàq la bi xale bi ñëwee jub nawi daal dina yàgg xale bi jàpp nawi indi kër yaayam ñëpp naan xale ba nu mu def ba jàpp nawa te nawi moom dafa fanaa yoon ñuy dëgg olof xam nañ fanaay bi ñu yeewee nawi ci kër gi itam mu tàmbali ginnaaw moom dëgër na léegi mi ngi sàmm aw nagam banu Israël am ko rey moroom ja yàlla suñu borom waxu leen woon ngeen wuti benn nag n'importe qui nag bu ngeen andi woon baax na waaye seen dëgëru bopp ak seen mën a laaj moo tax bi ne suñu borom ne yonent yàlla Moussa ne leen nañ rey aw nag ñu commencé di questionné nag wu mel nan mun leen nag wu mel nii te boobu bu ñëw jëloon aw rey aw nag rek jël geen ba bàcc ko ki faatu rek dana jóg ne diwa ma rey ñu laaj nawa laaj ko ñetti yoon innaha baqaratun laa faridun baqaratun laa dalulun baqaratun safra yépp ñoo ko laaj mënoon naa ñàkk biñ seetee naw yi amul Sénégal ci misaal Mali la nawa am bañ demee Mali ñu fekk nawa yeewee ñu wane ci ak bëgg gaaw di jënd ko ñu ne ñaata fekk booba nag ngi jar 100 000 ñu leen 500 000 ñu ne acca mën nañoo fay xale bi neen xaarim waxtaan ak samay mbokk gis nga waxtaan ak say mbokk foofu la amee njariñ ñu ne nee leen 1 million mujj ñu ne mu ñëw leen 1 million ñu ne mën nañoo fay ñu defaat waxtaan famille ñu ne nee leen 10 millions ñu ne 10 millions mu ne mën nañoo fay benn góor jóg ne leen mil u jildiha dahaban bu ngeen ko rayee da ngeen di duy der bi ba mu fees ak or ñu ne nangu nañ kon góor gu baax bàyyi doomam bàyyee ko alal di mujj sekkee noonu doom ji bi mu jaayee bi ñu rayee naw yi duyal ko deru naw yi ba mu fees ak or ab milliardaire la mujj doon ñu dëgëroon bopp di laaj itam mujj na ñoom it affaire ba coûté na leen cher muy yahuud yi moo tax ñu ne ñoom dañoo mën a laaj te mën a kekkantoo ak yàlla suñu borom itam fay leen kekkantoo googu nga jàllaat tuuti maanaam saxa nga ca kanam boo demee ba ca njëlbeenu sa yoqulu sufahaa tahwilul xibla fañ koy wëlbatee nga demal ba ca kanam shahru ramadan door a ñëw soree lool ak ñetti mbokkam yële te meneen mbokkam mu nekkaat ci Ali Imran muy aj yooyu yëpp ay détails yu gudd la mbokk yi waaye xam naa ñu tënk foofu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Makhtar Kébé ci leeral yu am solo yooyu jëm ci boole waaye nag ci saar bi nga xam ne mooy suratu baqara yaakaar naa Serigne Touba radiyallahu anhu jotaay bi mu mujjee def ci mbooloo ci saal wi la ko lay taay rek muy xutbatu wamsasin ku dellu ci irwa un nadim min azbi xubbil xadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana yaakaar naa mboolem waxtaan moom waxtaanoon keroog ci saar wi la ko jëlee radiyallahu taala anhu jërëjëf Serigne Makhtar kon ñu dugg ci waxtaan wi ci wàllu boole Serigne Makhtar yan suruuna riidu baatu riidu daa mel ne pël la waaw xam nga dafa am boole yoo xam ne araf la ak boole yoo xam ne masque la boole araf mooy ak saat ku ne xam ne araf la lettre la yan waruuna dafa am yan waruuna nga xam ne pa marbuuta la ak yan suruuna pa gi maanaam ak saat la ñu ne yan suruuna ak riidu ya un mooy fukk ak benn wa idan jaynaakum wala xadaatay naa wa idibtalee yëpp a nga laal
duribat gallaay jaaloon nañ ko mooy ali imran bal taatihim lën bi wa atbaanaahum xasas laa yastatixuuna jaal wa ama samudu tafsil ila man rahima nga doxaan wa inna lilladina nga tuur la antumu ashaddu rahbatan ca xashri lépp yansuruuna riidu ko féete gannaaw mbokk yi jërëjëf kon loolu mooy yansuruuna riidu ci wàllu boole ñi xamul jaal nag mooy yaasin jërëjëf sëriñ Maxtaar ci leeral yu am solo yooyu suñu ñaareelu laaj mooy lamaa jam-jam sàppo lamaa jam-jam sàppo lamaa goo xam ne day bañ a sadda ñu ne lamaa jam-jam sàppo bu ñu duggoon ci grammaire nag leneen la waaye boole ak naxwu dañoo jegewul lamaa yatafajjaru lamaa yashaqaqu lamaa yahbitu yëpp a nga laan moom la ñuy wax laxwaan lamaa aataynaakum galaay lamaa la yuwaffiyannahum hóot lamaa jamihun jaal mooy yaasin lamaa mataaxuna nga soxruf lamaa tax ku moon ak lamaa tax a yéroona yëpp a nga xalami lamaa alayha ca tuur lamaa jam-jam sàpp mooy fukk ci wàllu ci pël jërëjëf jërëjëf sëriñ Maxtaar ñetteelu laaj bi maadudaatin ak maadudatan alquran ñaari baat yi lu leen wutale ci alquran jërëjëf sëñ Omar dafa am maadudaatin ak maadudatan ak maadudin maadudaatin maadudatan maadudin waaw ñu ne maadudaatin yaar laan ak gallaay maadudatin baamub laan dafa ñëwaat ci laan benn yoon mahdudatan yaar hóot ak mbargaan mahdudin baamub hóot benn yoon la ñëwee ci sotu hóot kon ñëw na daatin def dëtin def datan def din jërëjëf sëriñ Maxtaar ci leeral yu am solo yooyu ci diggante maadudaatin ak maadudatan ak maadudin ñu ñëw ci beneen laaj bi ci wàllu boole ba tey muy fa azallahuma moom lu mu doon ci boole dañ ne fa azallahuma laan innama stazallahum gallaay fatasilla naxli jaynaar sadda yet jërëjëf dafa am nag beneen zila ndawum si la njeego la mën a zila ngeen yaar yoonu sag jaal ñu neeti fatasi la naxli ngeen gaa fay daan ndaw annasi la tëhi laañ gaa fay daan ndaw madasi la furqaan paat gaa fay daan ndaw waxu si la riid haadiyaat riidu gaa fay daan ndaw maa ahmilukum baraan man xamala abdul man tëhi tëgg daan ndaw yaar jërëjëf sëriñ Maxtaar ci leeral yu am solo yooyu jëm jëfa azallahuma ñu ñëw ci beneen laaj ci wàllu boole ba tey ñu ngi ci baqara muy fa baddala alladina zalamu daa ñëw ñaari yoon ñu ne fa baddala alladina zalamu qawlan fa ansalnaa nga baqara fa arsalnaa nga laaraaf ñaar yooyu rek la ñaar yoon dong la ñëw ci alxuraan jeex na amul beneen fa anzalnaa fa arsalnaa fa anzalnaa nga baqara fa arsalnaa nga laaraaf jërëjëf sëriñ Maxtaar mu jëm ci fa baddala alladina qawlan fa baddala alladina zalamu qawlan ghayra alladi qiila lahum jërëjëf sëriñ Maxtaar kon beneen laaj bi nga xam ne daa ñëw ci boole yi ba tey an yunazila moom an yunazila dafa am ak an yunazala ak an tunazala ak an tunazila ñu ne la an yunazila yet ñu ngi koy tënkee baraqa baxyan laan rabbuka njóogu qaadirun lanaam dootu ko gisati an yunazala yaar laan la ak róom an tunazala yaar ñu tënkee ko iba muy ali imran ak baraan an tunazzila yaar la ñu tënki ko nila muy nisaa yi ak lisraa yi jërëjëf sëriñ Maxtaar ci leeral yu am solo yooyu jëm ci wàllu boole di ñaanal rek borom kër gi muy alaaji sëriñ Seck yàlla na ko fi yàlla bàyyi ba mbooleem yéene yim naal jëmale ko ci alquranul karim yàlla na ko àggale ak mbooleem ñiy liggéeyal alquran ak fu ñu mën a ne ci àddina bi di sant bu baax ñi nga xam ne ñooy saytu concours bi di yaatal mbindum alquranul karim di leen xam ne déploiement bu njëkk bi def nañ ko ngeen gën a continuer abonné ci chaîne bi ngir mbooleem lu tukkee ci concours boobu ngeen mën koo xam di sant bu baax Serigne Dame Touré bëgg mburu nga xam ne mooy saytu liggéey bi Serigne Maxtaar di la sant di la gërëm di la delloo kàddu gi sa kàddu yu mujj la lay doon. baax na sëñ Omar comme ni nga ko waxee rek waxtu bi moom xat na te boole dafa xaw a jokkaloo te lonk te bari ay duggante waaye liñ ci jublu rek mooy yeetante ak sun mbokki daara yi ni ko sëñ Mbàkke waxe woon léegi toog fii di wax tegtalul ak xam am nattu la boo waree wax ak ñëpp nag ñëpp di la déglu moom la ci borom maqaama waxoon waaye lépp rek li ñu ci jublu mooy xamle ak yaatal xam-xam ak jokkoo ak suñu mbokk yi nga xam ne ñooy liggéey ci majaal bi muy ñooy liggéey ci terrain bi desewuñ rek lu dul sant ñëpp tey gërëm ñëpp di wax ñëpp ne leen insha allah rabbi dig daje bi fii la ci yeneen jamono yàlla nañ ko suñu borom bi fekkeloo
te talloonu ko ñuy àndaat ak yéen émission bi ci sama ñaari gaay yu baax yi muy sëñ Omar Sylla ak sëñ Mbacke Sorong delluwaat rek di gërëm sëñ Fallou Seck daana ko teewee xam naa ne fu mu nekk rek xelam ak yépp mi ngi ci di nuyu sëñ technicien sëñ Moustapha Sarr di nuyu sëñ Moustapha Sarr di nuyu sëñ Dame Touré ak mbokki C3S yëpp di jottaliwaat am nuyoo sun mbokki yaatal mbindum alxuraan ci beneen fànn ga lépp rek daara la daara moo yaatu ay mbir ñee dañuy bind ñee di jàng ñee di leneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu والقلم وما يسطرون